Ousmane Sonko sax mi nga xam ne moo jiite woon projet bi. bu yàgg sax moom fa ci boppam fa ñu génn ko ci far. moo tax projet bi moom tur la boo xam ne nit ñi kii porte nañ ko xeex ko. waaye nit ku ñuul. ak ni Sénégal tëddee. boo xoolee naka jekk ci jamono Abdoulaye Wade Idrissa Seck ñaata yoon la doon def marche bu la ngir Abdoulaye nekk président amul lu mu dajul bi Abdoulaye Wade faloo moom lañ ci njëkk seppi loo xam teg ko na le Macky Sall itam boo xoolee ñi gënoon porter combat bi deuxième mandat bi ñoom kenn nguuruwu ci ñii nag moom dañoo falu rek commencé am nu ñuy organiser noo xam ne da ngay gis ne lii fa mu jëm balaa benn mandat bi 5 ans yi di mat dina fekk ne ñi pions yi nga xam ne ñoom ñoo xeexoon porté woon projet bi kenn dootu ci exister. bu ma la déggee bu baax a baax dafa mel ni da nga ne politique moo yàgg a baaxoo noonu ko xeex ba bokk ci mbir yi rek bu ñu njëkk génne yow lañ njëkk seppi say loxo lan nga jàpp ne carrément exactement moom mooy waral yooyu carrément dañ ko jàppee d'une manière générale politique moo demee noonu. daa am ay pouvoiristes ñoo xam ne pouvoir bu ñu bëggee intégrer mënoo leen tee intégrer par A ou par B su ñu gisee pouvoir bëgg intégrer mën nañ ko jaaree fu nekk ba bokk. d'accord léegi nag ñi nga xam du ñu ay pouvoiristes wala ñi nga xamante ne du ñu ay homme d'état ñoom ci masse critique bi lañuy nekk rek. nekk fee nangam Diomaye wut woon fel kii dugg na fi génn fi. ku mel ni Azoura waaw ku mel ni Azoura nga xam ne moo daan jàpp drapeau bi. woto bi daan kii bu sa waay daan génn. comprendre nga jàpp drapeau bu jiitu. kooku fi ne la am doonul dara. te ñu bëri ci moom tam duñ doon dara. ok autrement dit que ne wàllu compétence daf ci bokk ndax da ngay gëm ni xaj na ndax ndaw si bu ma juumul tey maa ngi koy dégg ci RFM bi muy wax nee na moom bon ñu bari nee nañ ko ne mérito nga place bi ndax compétence am may na ko xam-xamam nga jàpp tamit ne ñi ko fal amuñu raison ba tey ñu man leen a comprendre ci benn côté que ne borom xam-xam la ñu wut am nañ ko ñu daal di koy jox. ba kooku déjà avec son âge kooku retraité na dama war dem toog la def ak tam ñi nga xamante ne. ñoo nekk ci ñu am compétence ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. am na ñoo xam ne fi ne ñoo ngi bitim réew France yàgg nañu porter kii bi projet bi. fi ne nii saa yi war na leen gëstu ñëw liggéey parce que kenn ku nekk booy sonn ci dara ba yàlla def loolu nga jot ci coono ba nga ci doon def résultat bu amee war nga bëgg participer ci résultat boobu mais ñu bëri fi mu ne dañ leen ignorer. maanaam projet bi ci boppam. fi ne xamatuñ nu mu tëddee. te bu ñu demee ba ci kanam di nga gis ne Sénégal ak diaspora bi ñu bëri dinañ am déception ci pourquoi ñu porte woon projet bi.